kera bi ma démé di dem adara la dajé suñu chef de quartier bi grand chek munima dété dafa am lu yone fi ci djuma ji way bo xama lan la ñu andé ko mo ñew mu nek matériel bu baax bo xamné djuma ji mangi won nako lool ne ba digal ku lako defal jarna ñaanal yalla xamna né té ñaga bi ma ñew ligi ci man fekk na ma ngi japp ak bi ma ko waxé do baye li ma nek yépp né na ñew tout pour way parcel yépp imam parcel imam djuma yi imam jakk yépp ñu la sant ñu la gërëm ñu la ñaanal ak ta ci way ci la bok da amna yaakar né li may wax tay imam mo sekk mi nga xamné moy jité djuma ji majji moy imam mag bi tay sekkon ñu won fi dem li ma wax ni lu lay wax ah yeen ñi nga xamné yeen fa ñu won kéra sant nañ leen gërëm nañ leen ñoo gëna yar ñoo gëna teggeen xama sax turi ki xam na ko mo ngi sonna ci ak ñeneen ñi way wax deug yalla ñoo gëna yar wax ngeen ci déssel lu rafet lo xamné sax même ko xam sax boko déggé rek wax waxe deug mom ñana xam kon lool mo ñu jaral ñu def fi tay ñew pour jappalé ko ñaanal ko ñaan yalla Macky Sall mi nga xamné moko fi tek lim nga fi tege yank yalla may ndam amin ya rabbi wa lool mom ñu ko ñaan yalla inshallah bu neexa yalla yalla nako may ndam amin amin wa tar ci daan ñu ko ñaanal yalla fan ak wër lim nga ci reum yalla ko yalla defal wa ñu ko ñaan yalla ak cëpp ku fi tew cëpp ku ni ci liggey ak fo meuna baye ko ñew fi yalla yalla may ndam nga ngi yëkëti sama cadeau di nuyu suñu doom Maymouna, directrice des cases de Tripoli. Je suis venu à la maison de l'imam. Et je suis venu à la maison de l'imam. Et je suis venu à la maison de l'imam. Et nous, délégation sage, je suis le coordinateur, le vice-coordinateur, moi, Aladji Mbalo, je suis venu à la secrétaire chargé de la communication moy ngagn 6 ci suñu bureau bi ñun ñett rek ñoo ñew limu bëgg wax nak moy ñun mag lañu kilifa lañu xam nañu nit am nañu mbolo am nañu njabot yar nañ ko te yalla jox nañu force de discernement man nañu rañé bu ñu gisé nit ku baax dañ xam né ki nit ku baax la bu ñu gisé safane ba tam dañ xam né duñu wax mais dañ né ki day su ko yalla soppi won mu gën ñun nak suñu dox ak suñu démarche moy dañu bëgg nit ñi and nek ben parce que suñu doolé ak suñu bëgg bëgg moy lépp lo xamné nek na ci parcel ñu koy xëccoo ñun ñu jël ko muy ndam pour ñun kon nak loolu likoy indi moy ñu nek ben li ñu fait la force té comme ñun ñoy majorité majoritaire fi au niveau de parcel ñëpp xam wax nañ ko coalition bi ben bokk yakar yatuna et ñepp xam nañ ne ben lañu té ñoo fi nek majoritaire mais li ci dess moy nañu jéma nek ben nit kenn du jox sa bop yalla mo lay jox yalla moy tan njit mo la fi tek def la njit jox la ay mission na la li la bëgg nga doxal ko doxal ki moy ñi nga jité nga yek leen fonk leen jox leen cër jappalé leen té may mëna lool lay def yek na nit ñi té bi ci upp solo moy dafa jox cër mat té mak ko ormal yalla ormal la kula sutural yalla sutural ko kula teral yalla teral ko loolu mu ngi def ñu koy gëreum diko sant suñu doom la limay ñaan nak moy ñun wa parcel dañu wara gorgorlu wara defaru wat bayyi xëccoo bi bayyi ngaayo bi bañ yo xamne wax yo xamne daf ñuy tardel wax yo xamne amul bop amul gene nit bu ko yalla jitalé jox ko daraja monoko dindi c'est pas possible manul deñ parce que yalla moko décider ñun li ñuy def nak ñun dañ ci contane parce que may mëna suñu dom la ñoko yar yaruna amna teggin amna teranga baxna labirna te tutna amna ci gis nga maymuna mi bi muy lata ñoo parcel ñoo ay mag lañu ñu ngi doon lek ñu ngi doon naan ñu doon jënd xaru tabaski ñu ngi doon def lu ne mais mom dafa ñew ni yeen war nañu soppi ni doxelin bi parce que li ngeen doon def bu yagg gisuma kenn ku ko len ku lan koy defal legi man na len ko defal mais lool Macky Sall moko def wa lo boko contrer ci lan nga koy contre
koku soko contrer wala limuy def neexula ci fan nga ko tek ken xamul lan la mom ñewul parcel di saga ken xasul ken xulawul ak ken demul ci journaux yi di wax di garal wala di nangam nga xey suba tel nono ki limuy def baxul parce que daf ñuy sul legi nan ko garal lolu baxul lolu du jikoy rafet ñun ñu ngi and ak yow parce que ya ngi ligueur Macky Sall ñu ngi and ak yow parce que ya ngi def lu bax kenen kuy def lu bax parce que tam non lañu and ak mom waye dal bëgguñu ken ngay def lu bax ñu lay contre wala dila fakastal lolu du jikoy rafet may mëna yalla na yalla jappalé président Macky Sall mi la def ligéy bi xamna ne ya ngi ligéy parce que fi ci salle bi man je suis sûr et certain am nañu ko fi togal dila xol lutax parce que Macky Sall ni ay nitam yépp mi ngi di contrôler contre nak yalla na la yalla jappalé.